Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. moo leen di may seen revue de presse ñu ànd ci ak Alaaji Ahmed Aïdara. Bismillah. Macky Sall yaa mën a tëjee tribune yéene kaa ne Macky Sall day tëj na Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak Thiès way Samba waaw dama lay gis nga ñaari région yooyu ci wàllum corona gi waaw seen cas daa critique lool mar di Italie waaw sur quotidien état d'urgence fa day toftal nañ te na couvre-feu ba Allahu akbar dama ne la àllarba tey ji lay commencé day 9h ci guddi 21h wutali na kon 5h du matin di fajar dama ne la Macky Sall kon dencaat na waa Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak waa Thiès nitu Dakar ak nitu Thiès waaw dama ne la téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yëpp ci ñi feebar day ci ñaari région yooyu lanu ne nañ leen tëj 3396 nouveaux cas téeméer ak ñaari yoo xam ni kon danoo dee ci ñaari weer ci Sénégal critique yéene kaa ne ñaar fukki junni ci ay doomu aadama day yoo xam ne danoo corona moo tax nag ba ñu denc waa Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak waa benn dëkk ñaari gaar di Thiès te boo sàgganee nag Marseille itam ci tëj lañ jëm mar de Italie ak école yi sax dañ leen di tëj de réew mi quotidien ne gis nga état d'urgence boobu ak couvre-feu ba waaw tey lay door 24 heures yéene kaa ne Macky Sall day waaw ma ngay woo ndaw yi nag ngir ñu gunge matuwaay yi nga xam ni kon maanaam dañ koo jël lii quotidien ne moom Macky Sall moomee waaw daal di ne imposé waat nag doomu aadama yi day état d'urgence ba ak couvre-feu waaw noo ko bëggee ngi ñëw de police yi waaw yéene kaay Babacar Jonn ngi ne sénégalais yi ci boppam kon ñoo mënul dund ak doomu jàngoro ji lee vox populi ak laas Dakar ak Thiès day waaw corona gi daa dem ba foofee jël fa titre foncier fala corona ba wulle ñaay de enquête yéene kaay ne te gis nga ñaareelu vague bi Macky Sall day seere na wiis fa de seere na wiis fa ba mu dëgër ke ci ab réunion woo xam ni kon doon nañ ko amal juróomi waxtu kon ca pale ba waaw njiitu réew mi day te lay indiwaatee nag état d'urgence ba couvre-feu ba ci Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak Thiès léegi ko yéene kaay ne man kay maa lay expliquer lan moo tax ba Macky Sall mi le daal di jël nag dogal bu tar bii bu njëkk ba mooy réunion la ëpp na juróomi waxtu ca pale ba laa wax ñaar 3257 cas Allahu akbar ci weeru décembre bii donc te boo xoolee ñi dee dañ leen a multiplier kon par 6 ñett mbas mi Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak Thiès la ñoo jënd fa kër ñeent Antoine Félix Diome day nee na takk der yi danañu taxaw ci dogal yi nga xam ne kon maanaam moom ñu luñ jël Abdoulaye Diouf Sarr ci la témoin yéene kaay waaw nee na gis nga nag lii bu continuer nii maanaam day daal yi mën nañoo dem ba dootuñu ko mën a maîtriser Allahu akbar la ilaha illallah évidence yéene kaay ne Macky Sall day waaw ñi nga xam ne maanaam dañoo ësle est-ce que mën na leen a téye looloo jar a laaj source aané nees def nag ba yokk kon wàllum état d'urgence toojee waaw daal di dëbal verrouillage ba ca am lu xew je m'explique gis nga article 69 bu constitution bi lée dafa am fu mu ko ne rap Macky Sall ci boppam nag loolee lay préparé daal di koy ubbi parce que article 69 bu constitution ba day may na président Macky Sall mi lay mu décréter kon état d'urgence ak couvre-feu te du jaar ca assemblée nationale googee waaye nag mën ta passé fukki fan ak ñaar di 12 jours Macky Sall nag wàllum verrouillage woowee lan naree déverrouillé waaw Macky Sall ci enquête yéene kaay nee na santaane na ngir ñu teg ab feem gu bees stratégie nationale la day xool nu ñu ñaxee nit yi kon faj leen loolee nañ ca jublu dana gaaw termine yéene kaay ne sénégalais day danañu ñaxu de neex naqari kon danañ leen vacciner laa la wax waaye waa kër docteur day ñoo koy door waaw les ko yéene kaay ne Thierno Bocoum kay waaw nee na président Macky Sall ak gouvernement ngam bi lée na ñax yi door ca ñoom nañ doon ko bàyyi fa jugi nañu commencé ci Macky Sall gouvernement bi laa la wax loolay dëgg de luy dal ñi ki leen a dal balaa ngay santaane sangu day fekk ngay ragu charité bien ordonnée commence par soi-même anglais naan ko charité begins at home lii ko di yéene waaye troisième mandat wu Macky Sall bi lée Antoine Diome lan moo tax gaa yi ragal ko looloo jar a laaj du dara de créé bi moo fi jaar benn ñaar coowal Khalifa Sall bi lée daal di fii jaar Bassirou Diomaye Faye cadre Pastef ci Direct News waaw nee na Antoine Diome moomee boo leen bëggee dégg dëgg dañ koo war a dàq seen poste ministre am bële il doit être démis de ses fonctions de ministre laa la wax waaw Bassirou Diomaye Faye ne Antoine Diome dañ ko war a dàq balaa fay def ab giraawaali goo xam ni kon mën naa daal réew di une bourde de trop les ko yéene kaa ne waaye ñoom Ousmane Sonko itam def nañu ay erreur yoo xam ne ci dajale xaalis bi lée mais erreur yooyu ñoo sànk Ousmane Sonko Pastef Dakar Times ne waaye est-ce que Macky Sall nekkul ne mooy directeur de campagne Ousmane Sonko yéene kaa yi mu daan mi ne waaw parce que laaj wi kat mooy est-ce que Ousmane Sonko mi lée jar na sax muy dajale ay xaalis ak yooyee parce que nii mbir mi di demee kat président Macky Sall ci boppam ak 11 milliards fonds politique am yi lée ak personnel politique am bi lée ak ay télé Macky rajoom ñoo nar a installé Ousmane Sonko ca palais ba 2024 la la wax waaw Dakar Times ne 2016 ba léegi ni ne day njiital APR waaw mais ay erreur la nag may ko de popularité Ousmane Sonko waa ji nekk na fi député 2017 jël 3
adversaire ci élection présidentielle 2019 tey ci la Ousmane Sonko mooy leader incontestable de l'opposition sénégalaise waaw kii la xale yi bëgg réseaux sociaux yi bëgg kon Ousmane Sonko lan moo ko dese directeur de campagne am bi la di Macky Sall day defal na ko liggéey bi yëpp joxante leen ngay kay moo nar a am weeru mars 2024 passation de pouvoir ci cuune waa nguur gi la Ousmane Sonko nar a demee ba toog ca pale ba tribune yéene kaa ne lu jëm nag ci wàllum fichier électoral bi day ak experts yi waaw Abdoulaye Wade ak waa PDS ña ngay sàkku nag ñoom la ñu moom box boobu ne PDS kay la ñuy sàkku daal mooy seen place ci processus d'audit bi la fichier bi ak réforme loi électorale yi libération yéene kaa ne waaye révélation la de mission inspection générale d'État ba jëm nag ca conseil économique social et environnemental gars yi Mimi Touré ci boppam lañ bëgg a jot de waaw moom lañ nar a daaneel de c'est la cible de parce que vérification yooyu ndekete yorinu 2020 bi kese la way Samba équipe ba juróom benn inspecteurs généraux d'État jot nañ seen ordre de mission ba pare kay le quotidien yéene kaa ne Cheikh ba day directeur u caisse de dépôt et consignation ubbi na caisse ka de waaw Cheikh Ahmed Tidiane ba day nee na ñoom daal seen ambition ca CDC waaw abi la mooy mobiliser nag ay ressources ngir askan wi Cheikh ba day ci lu jëm nag ci wàllu Médina nee na lu jëmale réewam kanam ak lu jëmale goxam boobee Médina kanam moo tax moom candidat la ca mairie bu Médina te nee na nag candidat à la candidature la parce que nag moom Cheikh ba daa bokk ci kuréel Benno Bokk Yaakaar kon candidat à la candidature la ca mairie bu Médina Direct News ne Mamadou Lamine Diallo day coowal Petro-Tim bi le waaw nee na justice bi non mënta suulee noonu dossier bi noonu rek loolu day yomb torop dossier Petro-Tim pétrole bi la ñu bëgg a xëy rek ne suul nañ ko loolu mënul ne Mamadou Lamine Diallo day ci tribune yéene kaay ci lu jëm ci wàllum coowal Petro-Tim gi la Aliou Gaz waaw nee na wàllum njuuj njaay tappale am na ca laa la wax il y a bien faux en écriture publique dans l'affaire Petro-Tim ñëf dem naa ca football ba Walfadjri ne Teungueth FC day waaw daal dinay qualifié nag ca poule Ligue des Champions daal dinay éliminé contre Raja bu Casablanca série pénale la waaw l'Observateur ne ca jamono jooje président Guédiawaye football club day dàq nañ ko Pape Thialis Faye waaw ndax wàllu yorin gu bon malversation allahu akbar cay Guédiawaye football club waaye muy Teungueth FC yoo muy Jaraaf yoo Guédiawaye football club yoo ministre Matar Ba yoo Macky Sall yoo fédération bi yoo yéen ñëpp jàpp leen ne pétrole bi bokk ngeen ci de moo tax suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la Alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line